الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن استن بسنته واقتفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أيها الإخوة المصلون فإن الله سبحانه وتعالى تفرد بالخلق والاختيار حيث يقول وربك يخلق ما يشاء ويختار ومن رحمته سبحانه وتعالى بالعباد أن فاضل بين الأوقات والأزمنة والأمكنة والأشخاص فاختار ليلة القدر من ضمن الليالي واختار يوم عرفة من بين أيام العشر من ذي الحجة واختار من النبيين النبي صلى الله عليه وسلم واختار من الأمم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واختار من الأيام هذه الأيام العشر من ذي الحجة التي أقسم الله بها سبحانه وتعالى قائلا والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر فهذا القسم مما يدل على عظمة هذه الأيام عند الله سبحانه وتعالى حيث بأن الله سبحانه وتعالى بعظمته وكبريائه لا يقسم إلا بشيء كبير وإنه لقسم لو تعلمون عظيم ويقول النبي صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله سبحانه وتعالى من هذه الأيام العشر من ذي الحجة قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك شيء mbokk yi ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ne nii moo taw ci ñun xéewal yii nii xéewal bu gën a rëy mooy yàlla def la ab nit ba pare def la ab jaamam te nga nangu ko di ko jaamu beneen xéewal bi moo di ne mu tànn ñu bokk ci ñu fekkee jour yi gën a tedd ci année ndax borom bi subhaanahu wa taala moo sàkk lu ko neex tànn te lu ko soob mu jagleel ko ay ngëneel li ko neex yàlla moo tànn jour yi ci année bi mooy fukk fan yi njëkk yi ci weeru Tabaski bëccëg yooyu ñoo ko gënal bëccëg yépp ci année moo tànn weeru koor ci weer yi jël fukk fan yu mujj yi fukk guddi yu mujj yi ñoo ko gënal guddi yépp ci année bi yàlla moo sàkk palaas yépp tànn makkatal mukarrama mu nekk palaas bu ko gënal ci kaw suuf borom bi subhaanahu wa taala moo sàkk nit ñépp tànn muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu gën ci nit ñépp kon mooy ki nga xamante ne nii mooy sàkk lu ko neex tànn ci lu ko neex loolu yàlla rek moo ko am te moo ko man kon mbokk yi loolu su amee ba yàlla may ñu fekkee ko te mooy fukk fan yu njëkk ci weeru Tabaski seen màggaay toll na foo xamante ne ni borom bi subhaanahu wa taala giiñ na ci ne wala yaalin ashr borom xam-xam yépp dëppoo ne mooy al ashar min zul hijja mooy fukk fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski ku nekk xam ne yàlla ak màggaayam du giiñ lu dul lu màgg moom lay wax fee ne wa innahu la qasamun law taalamuuna azim giiñ la boo xamante ni soo leen ko xamoon di ngeen xam ne giiñ gu rëy la ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax ci benn xadis ne ma min ayaamin al amalu saalixu fiha ahaba ila allahi min ayaami al ashar qaalu ya rasul allah wala aljihaadu fi sabilillah qaala wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi maalihi wa nafsihi summa lam yarjic bi dalika min shay mu ne jour yi ñu nekk ni mooy jour yoo xamante ne lépp looy def lu baax yàlla ci jour yi la ko gën a bëggee te ci jour yi la gën a baaxee
mu nekk loo xamante ne ni lépp loo doon def lu baax lu ne na nga xamante ni ci jour yi la gën a baax ci jour yi la ko yàlla gën a fonk yonent bi bu mu waxee xadis bi saxaaba yi ne ko même jihad mun leen même jihad fi sabilillah lépp loo def lu baax ci jour yi nii ak jihad nga xam ne sa bakkan ngay joxe jour yi moo ko gën a fonk lu dul ne koo xamante dafa génn ci jihad del siwut ànd ak alalam moom ak alalam yépp ñu des ci jihad bi kooku mooy tolloog ngeneel ci ku jëf lu baax ci jour yi nii loolu nekk na kon loo xamante ne nii mbokk yi lu rëy la kon jour yi mel nii suñ ko fekkee ñun en tant que ay jullit lan moo ñu war maada nafaalu fihinna lan lañ ci war a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ma min ayamin azamu inda allah wa ala ahabba ilayhi min al'amali fihinna min hadhihi al'ashr fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid mu ne amul benn jour ci jour yu gën a màgg jour yi ñu nekk te du yàlla gën a bëgg ñu jëfal ko jëf yu baax ci jour yi ni kon su jour yi ñëwee nga fekkee ko na nga bëri li ngay def li ngay màggal yàlla na nga bëri li ngay def laa ilaha illa allah na nga bëri li ngay def alhamdulillah na nga bëri li ngay def allahu akbar ba pare nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale ko ci benn phrase allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd mu nekk loo xamante ne ni moo gën ci lu ñuy def ci fan yii ni mooy zikar moom la yàlla di waxaat ci alquran wazkurullaha fi ayamin maadudat na ngeen tudd borom bi subhanahu wa taala ci ay jour yu limu yu ràññeeku am foo xamante ne dafa ne wa yazkuru smallahi fi ayamin maalumat loolu yépp di signé di wone di joxoñ jour yi nga xamante ni mooy jour Tabaski mu nekk jour yu màgg ci borom bi subhanahu wa taala yàlla mooy tànn lu ko neex jagleel ko lu ko neex kon lépp lu yàlla jagleel ay ngëneel ku ci profito yow yaa ci amee mun nga ci amee loo xamante ne nii foofu ngay jaar dootoo texe ni ba faw ci li nga góorgóorlu ci jour yooyu kon yu mel nii nañ ci góorgóorlu bu baax a baax rawatina di ci kàbbar lu bëree bëri rawatina di ci sant yàlla lu bëri alhamdulillah di ci wax laa ilaha illallah lu bëri moo tax boroom xam-xam yi ñu ngi ne weer bi su teroo takbiraat yi dafa am takbiraat mutlaqa wa takbiraat muqayyada ay kabbar yoo xamante ni nii dañ ko boyal amul fu mu yem tënkuñu ko ci dara kabbar yooyu ñu ngi tàmbale premier jour ci weeru Tabaski ba keroog yow ma arafa mu nekk loo xamante ni nii da nga war di kabbar rek foo fàttali ko da ngay kabbar ba mu nekkoon sunna soo xamante même saxaaba yi ginnaaw yonent bi dañ ko doon dundal ku mel ni Ibnu Umar ak Abu Hurayra jour yi su doon jot dañ doon génn ci marché yi dem ci marché yi di kabbar nit ñi di leen toppandoo mu nekkoon loo xamante ne nii il faut ñu xam ne jour yi dafa ràññeekoo yeneen jour yi leneen te lu mu ko gën a ràññeekoo mooy tudd yàlla ak di ko kañ ak di ko màggal mooy allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd di ko baamte lu bëri bëri beneen bi am na takbiratul muqayyada bi ayamin maaluma mooy ay takbir yoo xamante ne nii yu ñu tënkale ci ay jour te mu ngi tàmbali jouru arafa suñ jullee fajar ba pare nga xamante ne boobu lay tàmbale sag julli soo jullee ba pare nga kàbbar ci loo man soo jullee fajar nga def ci loo man soo jullee tisbaar nga def ci loo man soo jullee tàkkusaan noonu soo jullee timis ak gée noonu mu ngi tàmbale ci jour arafa ba dernier jour ayyaamu tashriq mooy julli kon dafa mel ni jouru julli yi yawmul aashir la mooy fukkeel bi ak ñetti fan yu ci topp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyaamu tashriq kullaha ayyaamu aklin wa shurbin wa zikrillah jour yi yëpp nekk na jour yoo xamante ne jouru lekk la ak naan ak tudd borom bi subhanahu wa taala mu nekk loo xamante ne nii war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci lu jëm ci takbiraat mutlaqa yi tàmbale na mooy yoo xamante ne amul fu mu yem amul lim tàmbale na depuis bu weer bi tàmbale ak yoo xamante ne dañ ko tënk ci ay heure mooy heure julli après julli comme ni ko yonent bi doon defee ak saxaaba yi beneen bi fukk fan yii ñu nekk nii am na fan boo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën ci jant lu muy fenk ci kaw aduna wala ci année bi te mooy jour araf jour boo xamante ni mooy jour 9e jour ci weeru tabaski bi
xamante ni mooy jour arafa te mbokk yi jour arafa nekk na jour boo xamante ni nii Arabie Saoudite rek ñoo ko mën a jàpp ndax arafa si ñoom la nekk te ñoom ñoo koy jàpp te foofu lañ koy defee jour arafa nekk jour doo xamante ni képp kuy aji soo ko fekkeewul amoo aj ak ngant boo munta am amoo aj mu nekk loo xamante ne nii yonent bi nee na bokk na ponk bu gën a dëgër ususul hajj mooy yawma arafa même soo ci fekkee benn heure am nga li nga xamante ni mooy yawma arafa moo tax jour boobu su jotee même ñu feebar nekk ci hôpitaux yi am ay ngantu sax ñëwoon pour aj dañ leen def ci ay ambulance indi leen pour ñu fekkee ndax ku ko fekkeewul ak ngant boo munta am amoo li nga xamante ne ni mooy aj te mooy jour bi nga xamante ne ni ganu yàlla yi ñu yàlla tànn invité leen ci place yu tedd yooyu ñu jóge ci ay réew yu bari bari foofu la yàlla di daje ak ñoom moo tax képp koo xamante ne tardé na ndaje boobu amoo aj te korog yàlla dina wàcc ba asamaan bu sës ci kaw suuf di puuxarewu ci ñi nga xamante ni ñoo nekk arafa ñu ko wuyu si naan malaaka yi xool leen ñii seen bopp yi nu mu poussiéré ak seen bopp yi nu mu jaxasoowee ndax amoo droit sax peñewu yenn peñe yoo xam ne dina dagg sa kaw te amoo droit muur sa bopp ñëpp nuroo benn yére taxaw benn place mel ni kuy fàttaliku jour bi nga xamante ne mooy jour yawmal qiyaama ñun ñëpp bu ñuy taxaw ci kanam borom ñëpp sol lu weex daanaka góor ñëpp sol lu weex mel ni bu ñu yeewoo suñu armée li mel ni suñu dugg armée li si kafar yi ñuy yóbbaale mu nekk loo xamante ni jour bu tedd la jour bu màgg la ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni gisuma seytaane gën a doyet yi ak gën a yiis ak gën a mer ci jour bi nga xamante ni mooy jour araf ndax mooy jour bi nga xamante ni lu ci yàlla di goreel ci ay nit ci safara ci jour boobu amul lu doy noonu ci année mu nekk loo xamante ni jour bu rëy la jour boo xamante ni su jotee képp koo xamante ni nekkul aj te fekkee woo ko sul naan lañ ci yow nga woor pour nga am ngëneel ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bërëb boobu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko woor ku ne dina la kaffaaral dina la effacer say bàkkaar lu tolloog ñaari at bi nga xamante ni moo weesu ak année buy ñëw mu nekk loo xamante ne nii jar na ko nan lañ lay baalee ay bàkkaar nan lay effacer say bàkkaar ci année boo xamante ni ñëwagul te dafa koo bàkkaar yooyu moo di ne soo defee bàkkaar yooyu yàlla dina def sa xel nga rëccu tuub ko mu jéggal ndax loolu mooy li nga xamante ne nii mooy garantie bi nga xamante ne nii ñooñu am nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ma min yawmin akthar min an ya'tiqa allahu fihi abdan min annaar min yawmi arafa wa innahu la yadnu summa yubaahi bihim almalaika fa yaqulu ma araada haula mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel ñu jëlee ci suñu yaay Xafsa radiyallahu anha mu ñuy nettali mu ne ñeent yi de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko bàyyi mooy woor fukkeel jour ci weeru tamxarit yonent bi mosu ko bàyyi beneen bi mooy woor fukk fan yii nga xamante ne nii mooy fukk fan yi jiitu ci weeru tabaski yonent bi mosu ko bàyyi beneen bi mooy woor ñetti fan ci weer bu nekk te mooy ayyaamul biid mooy chaque weeru wolof chaque 13e jour ak 14e ak 15e yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko bàyyi beneen bi mooy julli li nga xamante ne nii mooy julli yor mu nekk ñeent yoo xamante ne nii suñu yaay Xabsa mu ngi naan arbaun lam yakun yadauhunna nabiya sallallahu alayhi wa sallam siyaamu ashura wal ashr min zilhijja wa salaasata ayyam min kulli shahr wa rak'atayn qabla al-ghadat mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne ni moonu may ñu fekkee ko yàlla ñu yàlla may lépp lu mu ci digge ci ay yool yàlla def ko mu nekk loo xamante ne ni suñu farukaay bakkaar la suñu dolleekaay xasanaat la loolu yàlla mën na ko te am na ko aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibana wa shafi'ana muhammad ibn abdullah alayhi afdalus salati wa atamma taslim allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi wa iqtafa bi atharihi ila an yarisa Allahu al-arda wa man alayha ayyuha al-ikhwatu al-musallun fa inna min fadaili hadhihi al-ayyam al-ashar min dhil hijja minha sunnatu al-udhiyya
allati hiya sunnatun muakkadatun li kulli muslimin aaqilin balighin hurrin mustati' حيث النبي صلى الله عليه وسلم قال في فضائلها كثيرا حتى الصحابة سألوه ما لنا من هذه الأضاحي فقال بكل شعرة حسنة وقالوا أما الصوف قال بكل صوف حسنة mbokk yi ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jour yi ñu nekk mooy jour yi tedd yu màgg ci borom bi subhaanahu wa taala mu am sunna suñu fësal soo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko taqoo woon lool daawu ko bàyyi te mooy tabaski mu nekk loo xamante ne nii ci fukk fan yi lay am mën nañ wax ne mooy dernier jour bi ci fukk fan yi mu nekk loo xamante dafa nekk sunna ci képp koo xamante ne nii jullit nga borom xel nga te am nga man nga loolu mu nekk loo xam ne sunna la sunna soo xamante ne képp ku ko man muy góor muy jigéen muy xale muy mag danga ko war a def sunna soosu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ko waxee saxaaba yi nee nañ ko waa yonent bi ñun gàtt yi ñuy rey jouru Tabaski lan lañ ci am mu ne leen bépp kawar bu nekk am ngeen ci fukk tiyaab ñu ne ko nag karaw leen bu nekk ci kawam nag mu ne même karawu leen boobu bu nekk ci ñoom am ngeen ci fukk tiyaab mbokk bi yaakaar naa ne suñu fi toogoon tey bëgg a compter li nga xamante ni mooy kawaru xar doon nañ fa naan duñ ko mën a compter xoolal lu mu bëri te bu ci nekk bu ne yow mu ko rendi ngir yàlla ngir jaamu ko yàlla ci jour boobu nekk nga koo xamante ni nii am nga tiyaaba ci boobu duy tollo kawat loolu rek jaroon na bépp jullit bàyyi ci xel góorgóorlu pour am ko pour def ko ngir jaamoo ko borom bi subhanahu wa taala beneen bi mooy ana lan mooy doy tabaski ci lan lañu war a tabaski tabaski du am lu dul ci ñeent yi mooy ci xar wala ci béy wala ci nag wala ci gëléem bu ci nekk nag am na loo xamante ne moo ciy mat tabaski su nekkee xar gën ci tuuti war na am 6 mois su nekkee béy gën ci tuuti war na am 1 an su nekkee nag gën ci tuuti war na am 2 at su nekkee gëléem gën ci tuuti war na am 4 ba dugg ci juróomil lii mooy li nga xamante ne nii moom la ñu war a tabaski te mooy doy ci âge tabaski beneen bi su nekkee xar ak béy matul tabaski lu dul kenn nit rek moo ko mën a tabaski mais su nekkee gëléem wala nag juróom-ñaari nit mun nañ ko bokk tabaski ko mu mat leen tabaski ñu teg jënd ko mu mat leen tabaski ñoom juróom-ñaar loolu ñu ngi jëlee ci benn xadis boo xamante ne mu ngi ñuy wax ne jouru Xudaybiya Abdullah ibn Jabir mu ngi ñuy wax ne dañ doon bokkoo par 7 personnes ci ab nag wala ci ab gëléem pour mu nekk loo xamante ne nii tabaski la léegi loolu su amee ba pare yan qualité ak yan critère ak yan melokaan la loolu mun a am encore pour ma tabaski su nekkee xar ak lu mu munta doon ci ñeent yi ñu lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na warul nekk loo xamante ne dafa ràgg lool ba nga xamante ne ku ko seen xam ne lii dafa ràgg ba yax yi feeñ su demee ba mel noonu matatu tabaski su nekkee loo xamante dafa feebar ba ku ko seen xam ne lii dafa feebar encore matatu tabaski su nekkee dafa magee ba nga xamante ne ni ku ko seen xam ne lii nii amatu sax yuq loolu nekk na loo xam ne matut tabaski su nekkee dafa lafañ wala dafa handicapé ba nga xamante ni ku ko seen xam ko gis ko ci moom nekk na loo xamante ne matut tabaski su nekkee loo xamante ne ni encore sikk ye bokk na ci su nekkee béjjën bi dafa damm lu ci ëpp dafa damm kooku matut tabaski mais soo am na boroom xam-xam yoo xam ne nee nañ mat na tabaski su nekkee dammul fu mu saxee mais su nekkee lu ëpp xaaj bi damm na sip nañ ko soo amee leneen lu bokkut ak moom moo gën mais mën na tabaski même su nekkee nopp bi encore dañ ko dagg mais luñ ci dagg moo ëpp kooku du mat tabaski comme lu ñu wax ci béjjën bi encore su nekkee nopp bi dafa dagg ci tàmbalekaay bi kooku nekk na loo xam ne moom matul tabaski mais su nekkee lu ëpp genn wàll gi moo dagg kooku sip nañ ko soo amee lu ko gën moo gën mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la rawatina jamono bi nga xamante ne ni ñu ngi nekk pour préparer yooyu di ko wut dafay baax lool ñu xam at ya
lan la war a doon ak melokaan bi nan la war a mel beneen bi mbokk yi soo ko amee ba pare ban heure lañ ko war a rend kañ lay tàmbale rend bi kañ lay tàmbale ak kañ lay jeex mu ngi tàmbale suñu jullee ba pare suñu jullee ba pare rendi ba tàmbale lu bari na dañ koy tënk naan su imaam rendee ba pare mais suñu jullee ba pare ndax borom bi subhanahu wa taala lay wax ne fa salli li rabbika wanhar na nga jullee ba pare rend kon dafa wax jullee ba pare doog a wax li nga xamante ne ni mooy rend yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax nag képp koo xam ne rendi na avant ñoo julli na rendiwaat beneen palaasam nga xamante ne amul tabaski mais am na yàpp képp ko rendi wutoon nag na téye gàttam ba keroog ñuy julli ba pare loolu yëpp nekk loo xamante ne day wane ne affaire bi am na fu mu tàmbalee te mooy suñ jullee ba pare am na fu mu yem mooy ayyaamu tashriq suñu jullee ba pare jouru fukk ak benn fukk ak ñaar fukk ak ñetteel bi su jant bi soowee moo di ne rend ba jeex na tabaski jeex na lépp loo rendi leneen lay doon mooy mënatul nekk tabaski kon jouru tabaski ci boppam mën nañ wax ne am na ñeenti fan pour rend mooy jouru fukkeel bi ak ñetti fan yu ci topp rend yi nag bëccëg bi moo ëpp yiw guddi gi mën nga rendi bëccëg mën nga rendi guddi mais rendi bëccëg mooy loo xamante ne moo ëpp yiw moo gën a baax mu nekk loo xamante ne ni encore nan nga koy rendee soo koy rendi lépp loo xamante ne ñu ngi koy rendi ci lislaam te tudduñu ci turu yàlla loolu méddal kenn waru ko lekk loolu la borom bi subhanahu wa taala di wax ne wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi bu leen lekk loo xamante ni nii buñ koy rendi tudduñu ci turu borom bi subhanahu wa taala kon loolu mu nekk loo xamante ni nii nañ ci bàyyi xel bu baax a même soo ko rendee deret bi tuuru wala ngaan te yow bi nga koy rendi tuddoo ci turu yàlla na la leer ne lii ni lu médd la wala nga tudd ci turu keneen ak ku munta doon ak loo ko fonk mu nekk loo xamante ni il faut ñu bàyyi ci xel ndax yàlla am na fu mu waxee ne wala taakulu mimma lam yuzkar ismullah alayhi wa innahu la fisq wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim ndax yooyu seytaane moo koy def ci yow ndax lu doy ni gàtt yàlla sàkk ko sàkk la gënale la ci moom ba may la duraa nga mun ko rendi nga war ko ci sant mais nga nekk koo xamante ne nii yaa ngi ciy sant keneen wala yaa ngi ciy tudd keneen kooku yaakaar naa ñàkk xam beneen bi mooy suñu rendee ba pare lii di yàpp bi ana lan moo leen ci war ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne kulu waddaxiru wa tasaddaqu moo di ne na ngeen ci lekk na ngeen ci denc na ngeen ci sarak mais suñu xoolee jamono toll na fi nga xamante ne mën nañu wax ne beneen partie bi daanaka dañ koy boole mu nekk ñaar moo ne dañuy lekk rek denc kon lu mu tuuti tuuti na nga ci sarak ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci Ali bun Abi Talib mu ngi ñuy nettali ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ ko indi luy tolloog lu ëpp téeméeri gàtt ci tabaski mu rendi ci 63 nga xamante ne moo tolloog azam lu si des mu ne alin yeggale ba pare mu ne alin soo pare na nga séddale yàpp bi ak der bi ak lu mu àndal lépp te bu ci jox ki nga xamante ne da doon rendi dara mu nekk loo xamante ne ni su nekkee ñun dañoo baaxoo ku rendi yóbbu tànk yeeg bopp bi nga def ko ci tabaski loolu nekk na loo xam ne waru la ndax xar bi nga xamante ne da nga ko jox yàlla ba pare da nga ko war a delloo yàlla da nga ko war a delloo jaamu yàlla ba mu jeex mais amoo droit fay ci kenn da ko jaay yàlla ba pare di ci jaayaat keneen wala di ci fayewaat kenn mu nekk loo xamante ne ni waroo ci jaay dara moo xam der bi la moo xam tànk yi moo xam amoo droit jaay ci dara ndax jaay nga ko yàlla ba pare jox nga ko yàlla ba pare lépp loo ciy def leneen mooy saraxe koog ak yu ko nuru mu nekk loo xamante ne nii lu am solo la ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo yor lépp man lépp bàyyi ñu fii ba heure bii nii boole ñu fekkee jour yu tedd yi yàlla bu ñu yàlla xañ li nga xamante ni mooy ngëneel yàlla may ñu fekkee li nga xamante ni mooy jour arafa lépp lu mu ci digle ñu mun ko def te mu fay ñu lépp loo xamante ne encore digg na ko ci mu bàyyi ñu fi ay ati at ñu koy fekkee te di ko dundal te di ci am lépp loo xamante ne digg na ko ci loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla na ko yàlla defal rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar wa adxilna aljannata maa annabiyina walsiddiqina walshuhadai walsalihina wa xasna ulaika rafiqa allahuma aati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha fa nicma almawla wa nicma alnasir اللهم كل ما وعدته في هذه الأيام العشر من خير وبركة وفضل
فاجعلنا منه أوفر حظ ونصيب يا من هو على كل شيء قدير واجعلنا ممن يكفر لهم سيئاتهم في السنوات القادمة والباقية إنك ولي ذلك والقادر عليه وصل اللهم وسلم على نبيك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله